bopp jamono c'est 100 ans téeméeri at ba téeméeri at nitu yàlla day wàcc ilaa yawmal xiyaamati. Cheikh Moussa mi ngi woote 1970 1960 la Cheikh Moussa génnoon di wax ay benn baat mu ne sama sëriñ bi Cheikh Amadou Bamba feeñu ma na ma noppil bàyyil Baye Niass woote ba 75 Baye Niass génn 70 nag 70 la Baye Niass la commencé di génn nag di wax mais 70 la commencé woon dem ay Gambie di ko woote di tàllal 70 la woote mais 60 la ko ñu ko wax mais 70 la woote 75 nag la xutbaanee bi ñëw mu ne pëlët ci néeg bi ne drapeau ba daanu na drapeau islam tey mi ngi fii si daaru loolu yàlla moo ko def loolu du dañ mais est-ce que xam ngeen est-ce que gëm ngeen est-ce que gëm ngeen est-ce que gëm ngeen ne Cheikh Moussa moo yore njariñu jaam yi tey ak ëllëg at naa la est-ce que gëm ngeen ko dëggantaan ah dafa xaw naa des de 70 ba 94 25 ans mooy woote bu njëkkam 25 ans yi woote la woote appel woote la aajo boo daay laa yaa masharal jinn wala inni rasulullahi ilaykum loolu la wax di wax rek mais boobu daaru melul nii boobu kenn wuyu si ko ay benn koy wuyu si mu am fukk ak ñaar na doyal na mais boobu daaru mënu ñoo feesal daaru fële 25 ans yëpp bi mu génn àdduna sax juróom-ñaari at daaru daanaka kenn nekkatu fi ba da 94 ba 2001 daaru mooy loolu lu bare feeñoon te noonu la woote mbiru yàlla demee tey leen de ngeen gën a góorgóorlu gën a téewaat nee leen ñàpp xama ñàpp bu baax parce que li waral loolu 25 ans yu njëkk yi woote la kenn wisuwul ay benn ñu ko dina nii mais yooyu beneen 25 ans bi mooy 95 bi mu wàccee liggéey ak tey ba 2025 wala 2020 mooy 25 ans yu yeneen 25 ans yi mooy wuyu si nekkatul woote jaam ñooy wuyu si ci lañu wuyu see ñun ñëpp diggante boobu bi Cheikh Moussa wàccee liggéey ba 2020 bi ci la ñëpp wuyu si est-ce que yéen a ngi seetlu 2020 bi nag ba 2025 yéen a ngi dégg pays bi di yëngatu ci télé yi ci rajo yi di weddi ci journaux yi ci internet bi ñuy weddi makkaan bi fekk na Cheikh Moussa jël na makkaan bi def ko war a fax naaxoo makkaama alayan maanaam daf jël makkaan bi yëgal ko ci kaw déggoo ma de su for yombee sëgg jafe makkaama Cheikh Moussa bi lañ tas di si dëkk bi mu tas wet ay nit génn ne lii leen di gindee da ngeen a weddi lool li mu wane noonu moom la ñuy gindee loolu la ñuy gindee kay dëgg la akay dëgg mais ku ko mën a def tudd ma tur kenn nag parce que man damaa tàng ba nga ko tudd sama tur sa kër laa lay fekk man bokk waxuma yéen nag man laax man toog sa kaw barke Cheikh Assane li may wax ni nag Cheikh Moussa moo ma ko wax naa leen ko wax du waxu kii de Cheikh Moussa moo wax naa leen ko wax 25 ans yii nii ñu commencé nag commencé na de 5 ans yi diinget bu doy waar ba tas makaama bi ñu naan noo du moom ak kay yonent yàlla Mamadou nekk na Màkka yàgg fa lool am ñu mu gindi ñooñu génn di weddi makaama bi demal suratul Bakara xam lu mu wax tegu ci baat xam nga Iblis gëm na yàlla nangul na yàlla gëm na ko wóolu na ko ndigal la teggi rek moo tax du lakk de
mi ngi mel ni góor yàlla tey maa ngi koy waxtaane benn bés mi ngi mel ni yow waaye daf ma laaj la moo tax iblis du lakk man ko loolu yomb naa tegtal mi ngi mel ni góor yàlla tey Zeyna Aline mii mu génn am nga ne ko Zeyna Aline 100 000 francs laa soxla yàlla taxaw ci kalam ne ko jox ma 100 000 day génn kanam da war a ñëw daaru kenn ne ko jox ma 100 000 laa soxla 100 000 ne ko non non 100 000 nekk foofu fekk mi ñëw daaru yor na 500 000 ne ko aw ma 100 000 waxtu bi ngay wax mi ngi biir safara ndax loolu lañ ko dindiloon rëy iñaan nay loolu lañ ko teggiloon mi ngi biir safara di xuus am déet mais est-ce que lakk na déedéet du lakk dafa am lu tax moo ko loolu daaru la jëm si dafa am loolu lu tax mu jóg mais bi mu koy wax lañ ko gindi woon na ko laa ilaaha dara amul fi lu dul yàlla loolu teggi na ko gis na feneen nag gis na ñaar ma nga biir soxla waaye du lakk de waaye nag jamono boobu bu ñëwee nag lu muy ndaw yow jamono boobu bu ñëwee maa ngi koy wax benn bu ñëwaatee fu mu ko mën a fekk bu dee heure bu ndaw sax de yaakaaram na tas dund yàlla dafa jafe de bu dee heure bu ndaw sax ci ka daal la loxo yaakaaram na tas Iblis loolu la weddi waaye suratul Baqara dane vous qui traitez de mensonges mes signes vous serez jetés en enfer directement suratul Baqara mu ne yéen ñëpp dama leen di tàbbal safara lakk leen safara lakk mi ngi noonu wax nga aaya bi man aaya yi sax yaa ma ciy dimbali ndax lii nëbbuutu la lii dafa doy waar kon xam-xam bi ñu ñëwoon loolu la moo tax nit ñi mën ñu ko gis te gis fi ñu toll nii télé rajo ak internet ñëpp da ngay romb benn waay sax moo la may yéen diw seen waa ji génn weer na seen xam-xam bi de nga ne ko màkkaama bee rocceeku xam-xam bi mi ngi fi mais màkkaama bi ci nekkoon moom la yàlla yéegal ni mu yéegale woon Insa rabe yi ne rey nañu Insa mu ne déet Insa kenn mën koo rey dañ koy yéegal du jëmmi Insa de ñi doon coow ilimaan yi bi mu wootee lu ma wax ñi am téere yee juum borom téere yee juum ku woote borom téere yee juum ay xaw ma jamraak ay nit ñooy commencé li muy wax nangam di déngat bañ ne rey nañu woote bi instant ni loolu la ñuy wax rey nañu woote bi foofu lañ toll rey nañu woote bi foofu lañ toll rey nañu woote bi foofu lañ toll rey nañu woote bi rabbin yi wax nañ nasaraan yi wax nañ defoon nañ ko yonent yàlla Mamadou sallallahu alayhi wa sallam ay nit ñëw ci moom jël génnaat di weer aay mu ne bu leen weer sama aay yéen ñu koy weer ma leen tàbbal safara ma leen lakk biir safara loolu moo amaat yàlla yëkkati màkkaama bi gën koo aj gën ko seeral yëkkati ko ci kaw xam nga ñu ko moom 25 ans yi di ñëw ana ñu ana ngeen gis nga jaa ngeen jëf 25 ans yi di ñëw ñoo ko moom xamal tax est-ce que xamal tax xam ngeen lu tax xam ngeen lu tax na 25 ans yii di ñëw yii nii makkaam bi dañ koo rey ne makkaam instant rey nañ ko mu ne leen rey ñu ko de dañ koy yéegal instant ñu gaa yu bari sawaratuñ ñu bari sax ñi ngi ay saytaane yooyu dox si télé yi ñi nga ànd ak ñoom naan moonte xam-xam bi moom xam-xamu caaxaan la de ñeneen ñi naan li mu di nàngam waruñoo waxee nii waruñoo defee nii waruñoo nàngam ah rey makkaama bi lañ def ba nga faagaa dal njàmmee borom daal dafa ma nekk li af leen naa fekk rek bëgguma nag dugg ci dimension waaye makkaay moo dee fi ñu toll nii parce que xam yàlla mi ngi ne fii bu dee loolu xam yàlla koy gindeeti donc am na ay gens yu frustré wu carrément ñoo xam ne tey nee nañ ñi pays bi yàlla xamal tax parce que nee nañu lii la gaa yi yóbbaale leen makkaam bi lañu rey ñan ñoo ko rey ñaka daan masa rey ba tey ñoom nag mënuñu koo rey ndax ku mel ni tout tànk bi papa mi wala Tafa mi wala Moussa mi wala Fadlaay mi
tout tànk yi ñu mel ñoom lu ñuy def bu ñu gisee loolu am na ñoo xam ne dañuy ñu ngi puus di wàññeeku di toog maanaam lim bi war a dem déwén lim bi war a dee lim bi war a dem déwén lim bi war a dee su sëgg bu sëgg yombee bu for yombee sëgg jafe de li ñuy sëgg li ñuy for du makkaay bi feeñ na mais makkaay bi ci biir leer gi dañuy ñàkk de dañ koy rocci leer gi xotto fay des rocci gis nañ ko xam nañ ko mais kenn mënuñ la see wax ni yëg naa yàlla wala nag mën na nekk kon mbir mi la yàlla yëgal léegi nag tout tànk yi leen di dal lan moo leen dal ñoom ñi ñëw léegi nii jàmbaar yi soo gisee seen pas-pas seen ité bi ngeen def ni ngeen ma defee nii gëj naa am de guddi laa daan gis ma ñëw yéen ñëpp ngeen génn am na loolu yëg da ngeen soxla puissance dañu soxla doole dañu soxla doolante dañu soxla jàppalante dañu soxla dugalante loolu mooy suñu doole mais buñ ñuy kii day xaw a yéeme kon am na ñoo xam ne dañuy des dañuy wàcc mais am na ñoo xam ne fi ñu toll nii ñooñu ñaar fukki at ak juróom yii di ñëw ay tuut tànk lañu ñu ngi gis seen bopp ñu ngi tàng jër commencé di gën a rukk am ñoo xam ne fi ñu toll ñu ngi tàkk dañuy commencé rukk di commencé xoolal ku ñu gis na la xoolal pays bi nii la booy bi nangam lii deewul nii xoolal bu ñu amoon benn aal dañuy yokkaat aal bi ñaata dañu koy yokkaat ñaata téeméer parce que dañu yaakaar ne ñoom affaire bi leer na leen fi ñu toll am ñu bari ñoo xam ne seen màkkaama seen doole bu toogoon di rës sax am ñoo xam ne moom wàcc nañu force wàcc nañu kenn mënu si dara parce que dañoo tayaloon quoi dañoo tayaloon sonnoon tayal mais am ñoo xam ne fi ñu toll nii dañuy yéeg te ñooñ nag ñooy jàmbaar yi moo tax 25 ans yi ñëw 25 ans xare la xare parce que dañoo déclaré guerre 25 ans xare la 25 ans yi si topp nag mooy nguur gi ba ñaanal leen ma fekkee ko waay kon noonu la demee loolu laa wax jibi ma ne ko foofu la pays bi toll mais quand bu sëgg yombee for jafe sëgg bu yombee for jafe kon li ma bëgg a wax foofu yëpp mooy nañu xam mbir mi makkaam yàlla daf ko yéegal maanaam bu doon boo doon def pour jàpp ni tey boo doon def benn ni ñu doon jàpp boo doon def pour jàpp ma boo defee 100 doo ma jàpp kon makkaam bi seerul wala liñ ko déer sëriñ bi lañu rocci boo sëgg day jafe for bi day jafe sëgg bi yooyu yow mais for bi day jafe parce que yow tey su ma ko doon rukk kaay xam yàlla nangam mu ñëw nangu léegi ko boo koy rukk ni laa laan mais gars yéen lii ngeen di wane di koo ne allaahu moo le allaahu koo ne ajana mooy yéen ngeen ne tubaab yi ajana koo ne safara mooy yéen ngeen ne muus yeeg ngaj yi ñooy safara daa jëla nëbb wala lay wax kon léegi koy rukkati li nga xam la xam léegi nag naka ngay def foo nga nekk borom leer am leer téye makaama bi xam ko am ko toog ci te jëm yàlla tax foofu laa leen di woote ci 25 ans yi ku gi yan yolomal rek barki Cheikh Mawlana Cheikhouna Cheikh Assane da ngay des yoon bi dafa yoon bi yombul de téeméeri at nag la góor yàlla di woote da koy séddale par 25 ans yu njëkk yi woote la yi si topp wuyu si la bii nag xare mooy xare bi ay jàmbaar ñooy jóg parce que dañu am xaal lii ku ñu ko bëgg a xañ suñu dëggu leer ku ñu ko bëgg a xañ baa duñ la dekkal xare la dañuy dekkal yow xare léegi nag marto boobu nag bi yàlla yëgal yaakaar na pays bi dee na Dakar fii ñëpp amatul leneen ha ilaha illallah pays bi dara yàlla yëngu ko ay këyit la li loolu lu dee la li leen wan noonu lu dee la mbir mi deewul noonu de makkaan baa ngi ci kaw waaye jàmbaar yu ko nar a xare pare leen de kon ni ngeen xaree ba teew fii jógee fu nekk ci gox yi ginnaaw bi ñu leen santee gërëm leen maasuwa leen coono xat na ñi leen di bëggee dafay gàtt tey nit ñi xéwaloogu ñu te temps dafay gàtt xam naa ne dañuy bàyyi ba comme ni ñu defee programme bi guddi gi bu ñëpp xéwaloo pare seen naa lin wala bu ñëpp xéwaloo pare ni ñu daan def ku def ba kiiwatoo rek ngeen ñëw ñu toog kilifa yi fi nekk ku nekk jël kàddu ndax soxla nañ ko waaw
soxla nañ ko ba leen demee ba reer ba pare ba 2e heure ba kii na ñëpp ñëw rek ñu ñëw ñu toog yaatal gën a yaatal parce que wax dëgg yàlla loolu la ku nekk soxla sa doole morom mbégte boobu rek la ñu wut si daaru loolu la ñu yëg si daaru mbégte boobu rek ñëw gis kii saafonte def nii saafonte kontaan xam ne pays bi am na doole dëgër na sa waay jàpp na rikkeekul mais boo doon tetantal di xool ndànk-ndànk billaahi junni am na junniy ñëw doo yurkeeku mais nag doo ko sax yëg xamal tax ñu toogee nii kon fii lañ leen di wax waxtasimoo bi hablillaahi njàmbe la de mooy lii yàlla na yàlla gërëm kontaan naa Cheikh Chérif kontaan nañ seen alim bëgg nañ jaww ñi teew yëpp kilifa yi teew yëpp gis naa leen seex yu bare ngi fii teew ñu ñëwul tamit ñu ngi leen di jox suñu loxo xol xam ne peut-être dañu xat wala yëguñu ko mbir yi moo demee noonu di sant di gërëm di leen ñaanal ñu yàgg koo ànd yàgg koo fekke yàgg koo teewe fii ci daaru yàlla gën a yokk xéwal yi gën a ubbi buntu wërsëg gën a yokk xéwal yi ay milliards ci ay mbooloo ay milliards ci ay koppar barki Maolana Cheikhuna Cheikh Assane Diouf yaa bi na jànge te ñu ngi lay siyaare baax jaa ngeen